bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. Tout le monde, voilà, moi c'est Ahmad Fam Diop, étudiant en 5e année chirurgie dentaire. On est venu ici pour une consultation et on donne des médicaments ce dimanche 22 juin 2025. Voilà, on a débuté les consultations vers 9h et quelques. On a reçu pas mal de patients. Pour le moment, on est à 12. Voilà. On a pu consulter 12 patients. Il y a déjà, parmi ces 12, on a des. Voilà. Ce qu'on a constaté plus, ce sont des caries dentaires, des dents qui sont carrément détruites. Voilà, des destructions dentaires carrément totales. Et aussi des maladies parodontales, genre gingivite, parodontite. Voilà, pour le moment, c'est ça qu'on a eu encore pour le moment. Voilà. Si gàttal man la Ahmad Fam Diop nekk étudiant fële si université Cheikh Anta Diop Dakar nekk étudiant en 5e année. Voilà, dañoo ñëwoon consultation tey fii nii consultation voilà man maa géré consultation dentaire bi et don de médicaments. On a commencé nañ depuis ay 9h et quelques. Voilà, am nañ ay patients pour le moment demande baa ngi ñëw. Pour le moment constaté nañ 12 patients 12. Voilà, si 12 yooyu gis nañ si ay feebar yoo xam ne carrément ñoo leen gën a touché mooy lu mel ni ay bëñ yu bënn. Voilà, bëñ yu bënn yoo xam ne tamit dañoo bënn ba damm ba jeex tàkk gis nañ ko fi aussi ak problème mu signe. Voilà, ñoo xam ne seen signe bi moo am problème di waral bëñ yi di yànq di yëngatu aussi di créer yenn douleur. Voilà, consulter na leen ak sensibiliser na leen aussi bind na leen ay médicaments pour ñu dem ñu may leen ko ñu ko soxla. Voilà, ñu si référé neen ko. Voilà, loolu moo nekkoon journée tay bi mais ça reste nag peut-être gars yaa ngi ñëw nànk-nànk si kanam am gars yi moom dernier moment lañ bëgg peut-être dinañ ñëw d'ici si kanam pour que liste bi gën a augmenté wu mais pour le moment 12 la ñu amagum et voilà affaire yaa ngi déroulé bu baax a baax. Voilà, merci beaucoup yéen ñëpp. sunu xarit sunu jarbaat muy Cheikh Balla Mbaye di doom ci góor gi Jaaja Mbaye nekk xale boo xam ne si askan wi rek a ko ñor ak social di jàppale doomu aadama yi lépp loo xam ne si daal yittey doomu aadama la loo xam ne si bokk na ci dundam mi ngi ciy def lépp lu mu man susu nag Tivaouane ak li ko wër ak département bi ak quartier Kawsara gi nga xam ne fi lañ bokk dëkk. Cheikh Balla jàmbaar la te nit nag bu fekkentee dafay def lu baax lii jërul ñu di ko nëbb nan koy wax ngir ñi nga xam ni dañoo bëgg a def lu baax te mënuñu ko ñu man ci sukkandiku di ko def te it mi ngi jàppale doomu aadama yi ci côté yëpp. Fii nag ñu nekk ci Kawsara def na fi daara joo xam ne si képp ku nekk ci Kawsara waaw di nga indi sa doom di ko mu taf fi oustaz tabax fi daara muy jàngal sa doom te doo fay dara. Tabax na fi jàkka jaa ngi nii ngeen jàkkaar lool daanaka kuule nañ ko ba pare jàkka ji léegi mu pare ngir bu nu jàngee alxuraan ba pare bu waxtu julli jotee dugg ci jàkka ji julli te defewu ko dara lu dul doomu aadama yi man fee jaamu yàlla mën a am xam-xam. li ci des muy quartier bi nga xam ne mooy quartier Kawsara képp ku xam ne si am nga problème boo ñëwee ci moom boo ko waxee dina ci def lépp lu mu man te yàlla rek a tax te bëggul sax ku koy wax waaye fokk nag ñu fësal social am fësal jàppale gi nga xam ne mi ngi koy jàppale doomu aadama yi. loolu nag daf ko doon ci ay maamam ndax maamam moo jóge woon fii dem xomaat fekk Serigne Touba bi mu demee Serigne Touba yabalaat ko fii ci Selko mu nekk fi di fi jàngale alxuraan xam-xam di doxal diine góor gu maanu gu sell gu man alxuraan Serigne Touba nag doy ko ci taalibe yi mu liggéey Serigne Touba ba am ngërëmal Serigne Touba. kon bu nekkee woon maamam yoroon alxuraan di ko jàngale mu dem dib sëtam dem ba yàgg mu ni man kat ñëw damay dekkalaat samay daaray maam ñëw tabax fi daara ju mel nii tabax fi jàkka loolu kat xandoor bu demee ci waar da kon nag ñu ngi sant yàlla bu baax di ko sant di ko ñaanal yàlla jàppale ko mu cat akum ndog
lépp loo xam si daal yii na ko ci doomu aadama yi yàlla man ko may ko kartan ak wér ba mu mën koo àggale waaw di sant nag bokkam yëpp di sant rakam ju baax ji Xaadim Mbay moom it ci loolu la nekk ci social la nekk ku xam Xaadim xam nga ko ci loolu mu nekk ci dëkk bi di fi def lu baax di yëngu te lépp lu Xaadim di yënguwu ko dara lu dul jàppale doomu aadama yi ak it lépp loo xam luy avancé loo département bi ak réew mi ak Tiwaawan Xaadim a ngi ci dugal loxoom guddi ak bëccëg kon nag ñu ngi sant yàlla bu baax maa ngi ñoom ñoo dëkk man Kawsara gi laa dëkk sama kër ak kër Cheikh Balla Mbaye ñoo dend mais Cheikh bàyyiwu ma benn yoon lépp lu muy def dina ñëw waxtaan ceeg man di ma jàppale di ma defal ay teraanga te li may defal noonu la koy defalee ñëpp kon ñu ngi sant yàlla baax di la sant yow xaasi troisième année bi mu nekk aussi lu am solo loo xamante ni bon ñu ngi ciy gërëm bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Cheikh Balla Mbaye ak ay frère am ay rakam ku mel ni Xaadim Mbaye parce que vraiment ñoom ñu ngi leen ñaanal suñu borom yokkal seen kattan parce que vraiment fàttewuñu fi ñu bokk fàttewuñu fi liñ doon ndax wax dëgg yàlla liñ am ñu ngi koy bokk ak ñëpp bon lii nga xamante ne moom la ñuy def nii mooy li gën a ndaw ci li nga xam te moom la ñuy def li ma wax nii ñu bëri yaakaar naa ne mën nañu ko wax Cheikh Balla Mbaye ak Xaadim Mbaye ak seen i rak wax dëgg yàlla képp ku dëkk Cheikh Balla wala Tivaouane sax laay wax ak environnement war nga leen sant war nga leen gërëm war di leen ñaanal jàng am xam-xam daanaka ñu si bëri si ñoom ci dëkk bi la ñu dëkk dellu si waat noo gisee acte bu mel noonu waaw loolu nag day gën a war a tax nag ñu bëri gën a jàpp ci góorgóorlu pour xale yi ñu góorgóorlu ci seen ay njàng kon xam nga tey li ma la waxoon léegi mooy dellu si waat mooy Xaadim Mbay su tourné di jàppale xale yi ci njàng mi di leen jox ay fourniture chaque année ñuy dem jàng ji mooy lii leen ci doon sóor tey ñu fi ne ci ay médecin di ay doomu Tivaouane di ay doomu kër Cheikh Balla tey su doon ay ñeneen lu jóge feneen ñu war leen a fay ñu war leen a yombal bu mel noonu noo koy jàngate gis nga ni rafet na waaw ñu bari si ñoom nekk ay doomu gox bi jàng am diplôme dellu si waat acte bu mel noonu noo koy jugé noo ko gisee lu baax voilà merci beaucoup jërëjëf ginnaaw sapeur pompier quartier Kawsara wetu seen gumun ñu fi amal mu nekk daara joo xamante ni nii dañ koo sanc ngir alxuraan dañ koo sanc ngir taxawu diine ki ko sanc mooy Cheikh Mbaye tey jii nag mu nekk daara joo xamante ne nii ginnaaw bu ñu tabaxee daara ji amal nañ fi jumaa joo xamante ne nii ñu ngi koy tabax mu nekk en construction bu loolu weesoo chaque année tamit ñu fi def journée de consultation gratuite mu nekk journée boo xamante ne nii bi may 2e édition bi mu nekk boo xamante ne nii waa population de Tivaouane ñëpp képp koo xamante ni sa jot mel na ko boo fi ñëwee am na spécialiste yoo xamante ne nii ñëw nañ fi ci domaine yu wuute ku fi ñëw dinañ seet sa yaram am na garab yu fi nekk yoo xamante ne nii ku ci tëwoo te war la ko jox dinañ la ko jox gratuitement am na ay suivi yoo xamante ni tamit yenn cas yoo xamante ni cas yu critique la tamit am na ay suivi yoo xamante ni tamit médecins yi dinañ ko def loolu moo ne woon solos bis bi ñu ci doon ànd ak docteur Ndaw muy Pape Mamadou Ndaw di doomu Tivaouane yàlla dogal mu jàng fi ba dem di servir hôpital Fann chaque année nag moo koy coordonné ànd ak ay collègues am yoo xamante ne nii vraiment dañuy jóge ba Touba Dakar ñëw di couvrir bis bi loolu moo ne woon solos bis bi vraiment ñuy ñaan képp koo xamante ni ñëw nga fi jàngoro ji nga xamante ni moo ngi ko fendi suñu borom def ci taw ba nga mën a tàggoog moom képp koo xamante ni tamit ñëw nga fi te amoo jàngoro tamit yàlla bu la dara jot ndax loolu rek mooy yéene ñi nga xamante ni ñoo ko initié tamit muy Cheikh Mbaye ak ñi mu ci àndal vraiment ñu ngi koy ñaanal suñu borom dafa ko tawfeex ak taysiir ba mu gën ko man gën koo jàpp te lim ci yéene lépp ci daara ji àggale jumaa ji yëpp suñu borom dafa ko tawfeex ba mu àggale ko ban di ko ubbi incha allah ñu ñaan tamit daara ji tamit bu nu jullee tisbaar ba pare am na xale yi nga xam ne ñoo fi doon jàngee am na ñoo xam te ne nañ leen organiser ñu war fee tare alxuraan tey loolu lépp ci liggéey bi la bokk waaw ñu ci am mbégte bu rëy rek ak satisfaction tamit ci journée bi ni muy déroulé bi ñu xëyee ba léegi vraiment nit ñi ñëw nañ bu baax a baax a baax a baax ça se voit que ni vraiment wér-gu-yaram lu am solo la ça se voit que tamit nit ñi xëy na dëkk bi ni mu bindoo dinañ am ay jàngoro yoo xamante ne nii dinañ koy wéyaale waaye jafe-jafe àdduna ak ku ne xam na dëkk bi ni mu méttee moo tax ñu ci bëri léegi-léegi na am ay jàngoro yoo xam ne na leen jot sax waaye duñ mën a dem ci hôpital yi ndax kenn ku ne xam ne hôpital yi faj mi cher na loolu ku ñëw ci bis bi tey loolu da koy firnde parce que nit ñi ñëw nañ en masse vraiment def seen consultation vraiment ñi ngi jaajëfal ñëpp di jaajëfal presse bi aussi nga xamante ni vraiment depuis ce matin ñoom ñooy couvrir bis bi tey bu nit nekkee fu sori di ko mën a bàyyi xel presse bi moo tax kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal di ko teg ci loxo Xidma TV ñu ngi koy jaajëfal waaw ak Muxaddamaat TV ak Maarum Xasida yi TV waaw ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di ñaan suñu borom defal leen tawfeex yéen tamit fi ngeen bëgg a àgg ci liggéey bi di tasaare liggéeyu sëriñ bi saa su ne ngeen am ci ndam ak Sëriñ Tuubaa ñu ngi jégalu bu kàddu yi
jubee ci sunu borom la bu dëngee ci donga bu doyadi bii ma doon wax Xaadim Mbay jërë ngeen jëf. di jiital nag Soda jiita mi nga xam ne dafa liggéey kër Jaaja Mbay ba lii ñëw tey yal na xippee ji àjjana ñuy ñaan yal na yokku ba yëg ko ci barke Seydina Muhammad lii muy def nag defalu ko kenn nu ñi la ko defal ak tund wi nit bu defee lu baax dañ koy jàllale ndax bari na ñu ko mënoon a def te defuñu ko mu ñëw def ko te yàllay tax lii muy def nag te yàllay kese tax bu di ko def yal na ko yàlla fay ku fi indi jàngoro yal na la ko yàlla fajal ku ko amul yàlla boo ko am nanu koy ñaanal gudd fan ak wér di defar ay jàkka di defar loolu waaye loolu mu ko doon ne ca ay maamam ya jur ndeyam ca njiite waaw foofee la ko jëlee ku ne xam ne xayaaru jiite ma jur xaadim si jiite ak ñoom Dakar nga xam ne daawul lekk ceeb lu dul laaxum Dakar alxuraan Jaaja Mbay yaroo sel ko moom itam ci alxuraan ji kër Baara Mbay ku ne xam na loolu kon ki la xamala mën a sédd kon yàlla na taxawaay bi yàgg Xaadim mais moom yàlla lañ koy bataleel ak yonent bi ak jëmmi sëñ Mbàkke Soxna Lo mi nga xam ne moom lan baayam gëm di ko waxtaane ba boo ci fawantoo mu jox la ko sama wax ji na jàll bu ëllëgee dina taataanaat leneen lu ëpp lii wax day daraja yal na yàlla guddal fan yi docteur yi it baax nañu am nañu yëg mën nañoo jàllale doomu aadama foo nit mën na ne jàllale fa doomu aadama kuy dund kenn xamula boo dee jarul ñu lay xool kon yal na yàlla faj aajo yi yàlla yokk wërsëg wi yàlla may ko wér gu mel ni wérug baayam ci barke yonent bi ci barke Seydina Muhammad baax ngeen lool Ousseynou yëf yi am na solo yéen ñu toog it am na solo ndax ni ngeen ñëwee kat ku feebaroon sax boo moytuwul boo jógee wér kon yal na taxawaay bi yàgg